asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. soppeetal di sixaat as ndongaa ngi nuyoo tey ziara ko balu àq di jokk mbokk ak islam gi ci yéen ñëpp nag góor jigéen mag ndaw tey rafetlu nag bu baax baax liggéey bii nga xam ne ñu ngi ko sóobu muy daara yi yaatal xam-xam yi nga xam ne daara yi yaatu la nag ñu baax ñëpp nag nekk ci biir koo fa gis rek bu la neexee nga kitaabu ni ko bëgg lu baax la ndax lu baax lañ fa woote ñu wuy ci ñëpp kon na la woon ni rek seen xol a ngay dund ñoo ngi ñaan nag suñu borom dund ko xol googu yàlla na ko yaatal lool laaf ci itam sunu njaboot te doon na lañu nag ay jikko yu tedd makaarimal axlaax yaakaar naa ni kenn mënu koo liggéey sunu borom ay seet ku ko neex rek mu defal ko waaye yàlla na nu ko defal sabablu gi nag nee nañ moom dal na ci xel am gi jafe na waaye sabablu gi moom dal na xel lool kon nag noo ngi ñaan sunu borom defal ñu makaarimal axlaax ndax boo xoolee waxtaanu koor yi yooyu yëpp boo ko seetee li imaam Ali Aboubacar di wax li Seydina Jibril di wax Cheikh Abdoul Ahad Fall li muy waxtaan li imaam Bousso di waxtaan li imaam Seyid Ba di waxtaan li Sëñ Maxtar Waa ñooñu la ñuy waxtaan soo ko xoolee makaarima axlaax rek la ñuy joxe nit ki ndax ab jullit lu rafet rek mooy wàllam sunu borom subhaanahu wa taala dafa bëgg lu baax te moom loo dégg ñu ne yàlla bëgg na ko rek xam ni bëgg ga ndawul ndax doomu aadama mën naa bëggantoog yooyu wala bëgg yi ñu am waaye sunu borom léppam ak bëggam amul fu mu yem loolu sunu borom mu ne inna allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi ni mu bëggee ak ni mu bëggee jihaadkat yi ni mu bëggee ñiy xeex ci yoonu yàlla ñi bëggee ñiy yar seen bakkan ak yooyu mbëggeel googu leen yàlla bëgg maanaam bokkut ak bëgg yi ñu xam ak yooyu ndax sunu borom benn toq bëgg rek la sotti ci àddina séddoo ko ci la nit di bëgg doomam ci lay bëgg soxnaam ci lay bëgg alalam ci lay bëgg boppam ci lay bëgg te loolu benn toq rek la woon waaye géej ca des yëpp nga ci moom yooyu nag nee nañ géeju soppam yooyu la sopp Seydina Muhammad looloo waral mbindeef yëpp bu leen boole woon jël kawarug yonent bi teg leen ci balance teg mbindeef yi ci balance jël kawaru yonent bi teg ci balance kawaru yonent bi wat nit ñëpp ndax bëgg ko yàlla bëgg tax loolu nag moo tax ñi yeewu ñëpp xam nañ ni kenn mënta amee ci yàlla dara lu da ngaa jaare ci yonent bi fi mu ne ku sosoon geneen xeetu jaamu yàlla lu mu rëy te yonent bi jàngalewu ko doo ci am dara képp ku sàkkoo dem ci yàlla itam te jaarewoo ko ci sunna si yonent bi da ngay réer ak réer la ñuy tuddee la nga nekk maanaam baax daal mooy li yonent bi ni baax na rek lépp lu mu ni baaxul ku ko def doo ci am ndam kenn mënta jéem a jaamoo nee na yàlla lu da nga koo royee ci yonent bi loolu yëpp nag la ko may bëgg ko suñu borom bëgg a tax nee nañ bëgg na ko bëggal gu tolloog ñi ko doon jéem a wax dara ci alxuraan ñi ko doon jéem a xas am na ku ni ko woon yaa abtar fekk yonent bi amoon na ñetti doom yu góor ak ñeenti ñu jigéen daanaka xaasim la njëkk a am laata moo fer faatu Sayyidatuna Xadiija mu amaat keneen Abdullah tuddee ko Tayib moom itam mu dem ba am ñaari at yi sax matagul mu faatu ndeysaan yonent bi Ibrahim nag des fi yonent bi nag am ci moom yaakaar lool nag moom itam mu dem ba bay bëgg a dëgër rek ndeysaan faatu moo tax neñ bi mu faatoo sax salawaatullaahi wa salaamu alayhi bi mu ko dencee ba noppi saxaaba yi gis nañ xar kanam gi nag soppiku nag baax ci tiisal saxaaba yi ni ko yow mi nga xam ne yonent bi yaa ni jàngal nit ñi muñ ak yooyu yonent bi ni leen ñàkk maa xam yàlla ñàkk maa nangu ab dogalam maay sangu mbindéef fi ci xam yàlla ak nangu dogalam waaye nag bàyyi laa yàlla ma def may bàyyi def ma may borom kër comme ni ngeen ko nekkee yéen ñëpp rek am xol bi yëg itam ma xam ne nag sama doom ji tey ñu jël def ci suuf dana ko tànc waaw ma xam ne daal maanaam yëg na lu metti waaw ne ko loolu rek nag moo tax xolu baay bi tey moo yëngu yooyu yëpp boobu dañuy jàngal rek moom yonent bi ndax am na ci melo loo xam ne malaaka yi sax amuñu ko ci dëgër ak résister ak ñàkk faale dara waaye nag moom lañ yónni innama bu'istu mualliman dañ maa yónni ngir jàngale loola war a mu doon jaay su yooyu muy jaar am jafe-jafe ak ay soxnaam soxna yi nekk biir kër yonent bi indi fa jafe-jafe yu rëy salawaatullaahi wa salaamu alayhi ca tedd nga ga waxu ci kenn dara alxuraan a ñëw feeñal boobu secret nga xam ne yooyu yëpp bu la ko waxee rek ak jafe-jafe yi mu doon am ñàkk gi mu ñàkkoon ak yooyu yëpp rek doon jàngale waaw kon makaarimal axlaaq ngi noonu waaye da ko amee woon ba mu doy moo tax nag daawul tontonte daawul fayonte waaye nag alxuraan ñëw na mbooleem ku ko mas a xas
baa nga béccingil ko alxuraan ñëw na fayul ko boo xoolee kooku ni ko woon yaa Abtar ndax faatu yooyu ay doomam faatu kooku yonent bi romb ko ne mun ko yaa Abtar ni ko yow yara dal gi ko yara dal ki ni ko yow sa mbir du xumbu léegi ñëpp fàtte la ndax li nga jur lépp suul nga leen loo am mu dem waaw ni ko fi mu ne yow balaa yàgg nit ñëpp branché waat ko foofu balaa yàgg nit ñëpp di laaj ana Muhammad ma fi woon ndax dangaa yara dal loo jur mu faatu te loolu li ko waral mooy sa yàlla ji ci boppam kon du yàlla ju baax bu doon yàlla ju baax dana la may njaboot may la alal waaye ku ñàkk nga ba pare amoo njaboot loolu nag yonent bi dafa ni mu ko waxee nag ci digg mbedd màkka yi salawaatullaahi wa salaamu alayhi ci kerte gi nag mu xaw a rus nag ndeysaan waaye tontu ko benn baat ñàkk tontu googu mu ko ñàkk tontu benn baat nag sunu borom moom mel ne loolu moom mënu koo muñ moom wàcce ni ko inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna sa'ni'aka huwal abtar sunu borom ci la xamal yonent bi ni ko dencal naa la benn déeg boo xam si kawsar la tudd balaa kenn dem àjjana da caa naan di ko wax ne yow cant gi moom na nga julli jëme sa borom te rendi waaw te xamal nag waa jooju nga xam si inna sa'ni'aka naka kooku nga xam si moo lay ŋaññi ak di la béccingel huwal abtar moom mooy aji yara daal nee naa ne waa jooju ko waxoon loolu bari la woon na doom waaye lu matul juróomi weer doom yëpp faatu nañ moom ci jëmi boobu mu faatu moom mi doon wax yonent bi kenn tuddatul aw turam wala saa buñ ko tuddee rek musiba mii lañ koy tuddaale te yonent bi tey ko tudd teg sallallahu alayhi wa sallam kon kam doon fontoo du moromam yàlla nag sopp lim sopp yonent bee tax képp ku ko mas a xas Abu Lahab bam ne yonent bi tabban laka saaga ko sunu borom tabat yataa la wàcce saaga ko ci saaga Ummu Jamil soxnaam soosu saaga woo ba léegi xale yaa ngi koy tare ci conférence yi waaw Abi Lahab itam sunu borom kupp na ko ci suratu Iqra xuma suratul Bayna suratu Iqra tontu na ko ci ni kallaa la in lam yantahi la nasfa'an bi naasiyatin kaasibatin xaati'atin falyad'u naadiyahu sanad'u zabaaniya nga xam ne bi muy fontoo yonent bi itam sunu borom wax ko ne ko bu teggiwul tànkam rek day attaqué naa ko guerre boo xam ne ku mu yaakaar ne mën na ko caa dimbali rek na ñëw ndax man ñi ma waajal ñu dajeek moom mooy waa Zabaniya mooy ñooñu nga xam ne ñooy xam bu sawara sunu borom nee na ñoo laa waajal su dee teggiwul tànkam moom Abi Lahab waaw kallaa la in lam yantahi la nasfa'an bin naasiyatin kaasibatin xaati'atin falyad'u naadiyahu sanad'u zabaaniya wa yàgg mu ne ko kallaa laa tuti'hu wasjud waqtarib yow jaamu sa jaamu yàlla te bàyyi ko noonu xam naa bu watut danaa jël waa Zabaniya boole ko ku mu yaakaar ak ku ko jàppale xam nga sunu borom moom bu demee bay tëkkoo noonu Abi Lahab day na waar te saaga na ko nag kalla kii tabat yadaa Abi Lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu te bàyyi la woon ci yonent bi kat waaye ku ko sonaloon la waaw kon nag tedd gaa ngi noonu bëgg suñu borom a ngi noonu kon nag bëgg suñu borom bëgg lu baax a tax kenn ku nekk war a sonn ci lu baax te xam ne bëggu yàlla du lu ndaw yàlla ak bëggam du lu ndaw ak bañam itam noonu la mel fi ne képp ku suñu borom dugal àjjana boo fa duggee rek di nga xam ne defoo lu tax mu dugal def waaye sawara itam noonu fi mu toll sawara ñi ko jub dong buñ fa amee benn seconde ñoom ñëpp dañ waxandoo ni yàlla xam na ni tooñ naa suñu borom de waaye tooñu ma ko lu toll ne lii may mbugal ndax yàlla mënut a mbugalant amul lu ndaw waaw bismillah xam naa tey seen waxtaanu koor dañ koy tënk rek ci ziarante maanaam mooy seetante nemmikonte dafa nekk lu am solo bokk ci li jamono xaw a desal ginnaaw ndax téléphone yee tax ak groupe yi nga xam ne boo koy seet da nga naan nit ñi dañoo wàññi ko xel li tax nga naan dañoo wàññi ko xel mooy dangay dégg ñu bokk ab groupe toog lu mat weer dégg ñu diw vocal nga gis kenn ku nekk di vocal moom waa diw moom dama ko gëj a dégg ci lu mu ne kooku naan la waaw man tamit gëj naa ko dégg ñu koy laajante ba mat téeméer ci vocal te kenn ku nekk ñoom yor na numéro téléphone am su ko woowoon kar rek jot ko ni ko la dal mu wax ko li ko dal waaye day mel ne dañ koy nëbbu loolu sax ngay gis ko xam si day wax ne sa di dugg ci groupe bi naan diw dama ko gëj a dégg mu vocal ba ci jàmm la ne mel ne su ko woowee téléphone du ko jot fekk léeg-léeg nga gis ñoo xam ne itam technologie baaxul yóbbu xelu nit ñi léeg-léeg itam nga gis koo xam ne da ngay gëj a gisanteeg moom lool gëj koo digg lool waaye
gis gi nga koy gis ci TikTok bi gis vidéo am ci TikTok muy def mouvement di yëngatu ak gis gi nga koy gis ci Facebook ak dégg nga dégg kàddoom da ngay yaakaar ne yow gis nga ko fekk moom yëgul ni sax gis nga ko maanaam moom xamul sax ni yow gis nga ko moom itam gisu la ngeen sax ci noonu nag ay ati at ngeen jàpp ne gisante ngeen ak yooyu fekk mësantewu leen tegante ba yëgantewu leen sax dangay gis koo xam si da nga naan ko gëj ngaa gis di mun déedéet léegi laa doon seetaan ab vidéo am seetaan vidéo am bokkut a gis ko di bokkut a xam ci lu mu ne yooya nit ñi sax bàyyeetuñ ci xel mooy diine mooy jamono dafa ñëw bëgg a fakk yoo xam si yu amoon solo ci ab jullit la ab jullit war koo def léegi daanaka day toog dootu ko def ndax virtuel rek te virtuel bi nga xam si sax na ci nii loola aw yiw néewu ci bariwu ci waaye da ci am yoo xam ne yëg-yëg lay doon boo xam ne ki nga ko seqal nga ko mën a jëflanteel maanaam mu njariñ am ca ndax bari waa na koo xam si mu ngi wax sax ci ay WhatsApp ak yooyu waaye am na ay tënk-tënk yu mu am ci àddina ay jafe-jafe yoo xam si seeti ko wala toog waxtaan ak moom wala woo ko direct sax téléphone mooy tax nga mën koo xam ndax am na ñu bari ñoo xam ne seeni soxla duñ ko weer donte nag yelloon na sax waaye xam nga ni jamono demee tey moo tax kon nag li daan nekk ci wàllu seetante nit ñëw na seeti mbokkam ba tàyyi te bu doon da ngaa déglu vocal bi rek mën ngaa bañ a xam ne ci tiis la ne de moom nit ki moom mën naa camoufler mën naa nëbbu ci ni tiis la nekk waaye bari waa na ko wàcc ci mbokkam ñu fekk faaw ay wala fekk ko ci ñàkk wala fekk ko mu nekk ci sànce wala dara nga ne ko kon ndekete yow li ngay dund ndeke yow nangam daal cay jàpp dugal ci sa loxo bu baax wala nga wétli ko ca wala nga xelal ko ca waaye jàppale ko ci sa xam-xam wala am wala man-man ñu ko man de kër gi am naa fa ay zeng su ma demee yónnee la ko wala man de kër gi am naa fa nangam su ma demee jox la ko wala boog dinaa woo xale yi ñu ñëw jàppale la ci nangam wala boog am naa sama xarit diw naa ko seeti mu may la tonne ciment wala nangam yooyu yëpp li tax mu deñ mooy nit ñi dañoo kenn ku nekk daal day seet moromam ci appareil la koy seet léegi kuy seet sa morom ci appareil nga koy seet maanaam di xool naan vidéo mu baa ngi nii gisoo léegi la def vidéo bi yàggul léegi la déconnecté léegi nangam fekk déedéet dañoo war a yëgante gi war naa ëpp loolu war naa dem comme nam doon demee moo tax tey ñu indi ci aw waxtaan wi dana sew ndax itam seeti ay nit itam dafa am ay teggin yu àndal yoo xam ne jamono ji ku ko mënul téye sa tànk sax nag mooy gën waaw waaye daal bàyyi gi nit ñi bàyyi ziarante tax na tey xol yi wow fi mu toll boo seetee ci ji jamono sénégalais yi boo koy natt xeet wu amoon yërmande la ñu waaye jamono yi dafa mel ne yërmande dafa xaw a jeex xol yi dafa mel lu xaw a wow te loolu li ko waral mooy néew gi seetante néew moo tax borom xam-xam bi jàngat bi mu ci def wax ni wasailu tawasilul maktuba wal masmuat wal mar'iya fi zamanina al muashir xallat ziyaratu nnaasi baaduhum baadan wa aktafa al baadu bi risalati yawmiya aw usbuiya li tawasul wa zanna anna hada yakfihi an taariki qadamihi wa tarqi baabi qaribihi aw sadiqihi aw jaarihi mutanasina ahamiyatu liqaa'i bil badan wal julusu waj'an li wajhin wa ziyarat fil buyut mu ni jàppandi gii nga xam ne moom la téléphone yi jàppandi léegi ak télévision yi ak tablette yi jumtukaay yooyu daanaka daa néewal nit ñi di seetante léegi waxuma sax nit ñi génn seen kër waaye da ngay gis soxna ak borom kër rek waxtaan yi daan waxtaan guddi nga xam ne ci la problème kër gi di résoudre ci la koy wax yu mu seetlu ci xale yi ci la koy wax seenum jàng wala yooyu léegi sax jigéen ñi dañuy fàtte loolu góor ñi tamit lu am solo la ñu war a wax ci biir kër gi dañ koy fàtte saa bu nekk kenn ku ne yaa ngi ci sa téléphone su ko defee wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma mawadda gi suñu borom defoon seen biir ak yërmande ja daf mel ne day deñ te gis kenn ku nekk rek kii ci téléphone am ba kee banque féete ne kee banque féete ne ñu nekk seen téléphone ba ne xënd ak nelaw te fekk ñu ngi war a waxtaan avenir u njaboot géegi yëpp moom daal yëf yi boo ko seetee yàgg day xam ni day na war waxuma la nag ngàbb sa tànk kon dem di seeti ji keneen waaw fekk nag loolu nit ñi dañoo jàpp ni gise gi ñuy gisee par waxtaan yi ñuy waxtaan par semaine bu nekk nga dégg nit ki wala nga yónnee ko SMS mu tontu la wala yooyu loolu dana doy te tànk ñu waajaloon ko aw yiw woo xam ni faaw mu yëngatu di tegu ci suuf jëm ci seeti ab xarit wala seeti ab dëkkandoom fëgg buntu xaritam wala jegeñaaleem wala buntu dëkkandoom nit ñi fàtte nañu amaayu solo loolu amaayu solo itam toog ci yaram ak yaram toog
saafonte nii mu wóor la ni kii mooy diw. xam nga tey dégg junni yoon yamut a gis benn yoon waaye waan koo xam si da lay dégg di la dégg waaye bis di la dégg bis bu ne ci whatsapp bi mu ngi lay dégg waaye bis bi ngay njëkk a wàcc këram ndeysaan da lay wóor ni sax yii du bokk. da ngay gis ndeysaan mu doxee noo xam ne xol bi day sedd. xam ne sax ñoo xam ne mënuñu koo muñ ndeysaan dañuy jooy ni faral di dégg nii di la dégg ba benn bis ñu gis la. am na loo xam si man ndongali rek am naa lu ma ci dund loo xam ne nee naa bëgg de foor na lool dund naa ci yoo xam ne yu kii la ndeysaan waaye day tax nga gën a xamaat ni doomu aadama mat naa wekk ndax bëgg moo foor su nit ki maanaam doon nga ab lumb ci xolam maanaam mu lay yëg ci xolam yow itam da ngaa war di dundal loolu moo tax fekk koo xam si da jàpp ni sax du mën a jot si ci yow xëy na sax loolu nit ñee koy jàpp rek ndax jafe amul. jàpp rek nit ki bu dee boo gisee muy waxtaan ci groupe wala boo gisee ay TikTok wala yooyu rek nit ku jafee gis la wala yooyu léegi nga wàcc ci kër kenn rek ndeysaan xol bi sedd day kii ba mu jàppoon ni man yaakaar naan sax du ma la gis sama dund wala yooyu fekk nga ne ko déedéet tolul noonu nit ñi bàyyi seetante rek waaye kon lu am solo la rek mat a bàyyi xel waaw. kon nag toog yaram ak yaram toog ñaari xar kanam yi jàkkaarloo ziarante toogandoo ñun ñëpp ci benn jotaay. loolu nëbbul kenn ni ci loolu mooy ziar dëgg te nag mooy waral ak miineel itam ndax déggante gi mën naa am miineel gu muy waral waaye miineel gi dëgg moom li koy waral mooy ngeen di toog moo tax sunu borom mbindeef yi mu santoon leen jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot leen ko ni sunu borom jullee ci jàkkaa ko gënal jullee sa biir kër. wax tamit ni bu àjjuma jotee moom julli ji àjjumaa ko gënal ndax loolu nit ñi dafay bëgg ñu sësoo ay mbagg gisante xamante te loolu day dëgëral bëggante ci diggante nit ñi day miinale seeni xol te dafa bokk ci li sariya gën a jàngale nga xam ni sunu borom subhaanahu wa taala dafa am lu benn buum gum jaarale suñu diggante nga xam ne buum googu dañoo war a topp tànkam di ko dox ci la ñuy dajeeg yi buum gi ngoor li buum gi rabat ci wàllum bëggeel ak soppeel dimbalante bàyyante xel yooyu buum googu faaw sa tànk bi moo ko war a dox téléphone mënu ko li dul téléphone mënu ko loolu aaya bi wax ne wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin allahu allafa baynahum innahu aziz hakim loolu suñu borom a ko def moo rabat moo takkale xooli julli ñi kon ziarante bi noonu amee solo léegi nag bi nit ñi bàyyee ziarante seetante ci la leen yiwu rëy faat ndax ngëneelu ziarante ni ma ko waxee lu bari lool la te ay jeexitale itam ay jeexital yu am solo la rawat na nag bu dee ziarante bi ak seetante gi yàlla rek ko waral nga xam ne des na ci góobe ci aw yiw lu rëy ci sunu borom te am na tam ci ak jegeñal luy tax nga jege sunu borom cër bu rëy ci seet sa mbokkum jullit jëf yu baax la itam yoo xam ne ki ko baaxoo def dana tax nu boole ko ci nit ñu baax ñi sariya itam cëral na nag seetante ci diggante jullit ñi maanaam li ñuy tuddee ziarante mooy seetante sunu borom sédd na ko ab cër bu rëy ci sariya jox na ko itam ngëneel lu yaatoo bokk na ca lii ma ciy bëgg a indi la ca njëkk mooy aziyaaraat fillahi sababun li nayli mahabbatillahi taala qaala sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu tabaraka wa taala wajabat mahabbati lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabazilina fiya axrajahu ahmad wa malik wa tirmizi ñu ni kon seetente dana tax am yii muy wax dana tax yàlla sopp la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom dafa wax ni waral naa sama cofeel ci ñi nga xam si dañoo bëggante tama tax ak ñi nga xam si dañuy toog dañuy jekkante tama tax ak ñiy seetante tama tax ak ñiy joxante alal tama tax ñiy teralante ay teraanga tama tax fi mu toll nii bokk na ci melaw nit ku baax soo toogee sab xarit xayitoo gi lu mu dëggu léeg-léeg fii ni ñuy doxalee xarit da ngay xayitoog nit ki ba yàgg dara du bàyyi ko ci yow ñëw ci moom man ngaa toog fi sax dégg muy jàmbat dara te doo ko def waaye ngeen toog ba yàgg sax nga jékki-jékki yónnee ko benn paquetu biscuit nga ne ko demal jox ko diw
mu jot ko wala nga jënd sax benn socc jox ko wala nga togg ci kër gi tibbal ko loola sax day dundal ak xarit. mais léegi xarit yi niñ koy dundee nii ak na xarit war a dundee dëgg-dëgg xarit saa su ne da nga koo war a wan lu tax mu xam ne xaritoo nga ko. bokk na ca loola ngay séddoog moom léeg-léeg loo xam si sax du ko woon fooge may goo xam si du ko fooge ak léeg-léeg sax may ga lu mu nuru lu néew doole dem jënd ñaari dàll nga dem di jënd dàll sa xel dem ci moom nga jënd ñaari dàll yónnee ko yenn yi loola fii ak dàll yaa ngi ci moom bu la gisatul sax fu mu solee dàll yi rek xelam del ci yow yooyu lañ ci doon jublu takkante xarit ak joxante te yàlla tax xam nga loolu du lu ñu créé yàllaa ko wax ni moom sopp na ñi nga xam ne dañuy joxante tam tax ak ñiy jekkante fi mu toll nii daje gi ñuy daje ci daayira yi di daje ci liggéeyal sëñ bi di daje ci tool bi lislaam ak di seetante yooyu moom la ñu gënee yeneen diine yi ci des kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah maanaam yooyu buñ ko jëfandikoo nag ci la ñuy doon dëgg ci la ñuy yeyoo dëgg gën yeneen xeet yi gën xeeti Seydina Nooxin ak Ibrahim ak Moussa ak Aïssa ak Ayuba ak Daawuda gën leen gën ñun xeeti Seydina Muhammad mooy suñu jëfee yi ñu alxuraan tegtal kon kenn ku ci nekk war na su déggee lii rek mu góorgóorlu ci xarit bi ko yàlla booleel jiim lu gàtt sax léeg-léeg mu nemmi ko lu gàtt léeg-léeg mu may ko offre ab montre wala yére wala nangam yooyu day dëggal ak cofeel ñu bari nag duñ ko def waaye kon nee nañ nit ki mën na cee amee cofeeluk sunu borom ndax sunu borom moo wax li nga xam ne Ahmad moo ko solo ak Malik ak Tirmisi yi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna rajulan zaara aqan lahu fi qaryati uxra fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan falama ata alayhi qaala ayna turidu qaala uridu aqan lii fi hadihi alqarya qaala hal laka alayhi min nicmatin turabbiha qaala la gayra anni ahabtuhu wala ahbabtuhu fi llahi azza wa jalla qaala fa inni rasulullahi ilayka bi anna llahu qad ahabbaka kama ahbabtuhu fihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina jug di seet ji meneen mbokkam ci beneen dëkk sunu borom yebal am malaaka ci yoon wi donte gisu ko nii na xam ni bu dee yéenam sell na rek lu mel noonu am na mooy malaaka mi dox na diggante ak sunu borom ñëw inspecté jëmm ji bu ñëwee da koy laaj sax ni ko loo bëgg mun ko man kat dama am yitte ci seeti diw mi ci dëkk bi mun ko ndax dafa am xéewal goo fay sàkku ji dafa am loo fa bëgg nga ne déedéet bëgguma ci moom bëgguma fa dara loolu dama koo sopp te yàlla tax rek maanaam dañoo xaritoo te xaritoo gi yàllaa tax ma dem di ko seeti ji su ko defee malaaka mi da koy xamal ci saasa ne ko sunu borom nee na sopp na la comme ni nga soppee sa xarit bi bëggante gin bëggante sopp na leen ci yéen ñaar ñëpp moo tax tey yiwutool noonu tey fi dool ni boo jugee jox fukki jéego ci yu mel noonu mooy dem seeti ji sa kii boo xam si yaakaaroo fa dara fi dool seeti ji ab milliardaire wala ab richard yomb na ndax koo xam si tey boo demee këram ñaare nangam day yeewee da ngay dégg gaañoo moom neex naa seeti day yeewee nekkul ni ñuy yeewee rek dañu war a seeti de dañuy war a seeti ñi nga xam si amuñu dara sax ndax loolu di bàyyi ko seen xol yi ci leer ak yërmande moo ëpp ay milliards nit faaw muy bàyyi xel yenn yi te itam fépp foo xamee ni ay nit sopp nañ la fa zur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun an ziyarati innal muhibba liman yahwa zawaaru nee nañ ak cofeel moom bokk na ci li koy dëggal ngeen di seetante ngay seeti ki nga bëgg donte dem ca moom jafe na donte diggante bi ay xur ak ay beeñ ñoo fa nekk yow xottil xur yeeg beeñ yëpp ba dem ba àgg ci moom bari waa na daal koo xam si gën na laa jàppaat gën laa fonkaat fekk fa nga ko fekk a tax danay dal fii ci Sénégal ñi nga xam si da ngay liggéeyandoog ñoom ñu ñëw ci taax yi di liggéeyandoog ñëw ay at yoo xam si yéen a nekk mu ngi Dakar wala ñu ngi Thiès waaye nag ñoom fii seen village sori na bis ñu am fa ngénte wax la ko xam nga génn Dakar wala génn Thiès wala génn dëkk yu mag yi moom dem ci yenn kii xam nga jafe na lool rawat na nga war a dugg oreel ak yooyu waaye nag nga sacrifié wu nga xam ni da nga jaar fan war a jaar yëpp dem donte ca village yi Tamba yi la ca kii ba la nga dem fa ba mu gis ni wàcc nga ci saret mi ñu ñëw jox ko loxo boo ne ko bëgg naa la dina xam ne wëlëre wi ak mbëggeel gi dëgg la waaye ñu bari foofu moom dafa sori neexut a dem léegi sax da ngay gis ñoom ñu fa dëkk ñu wax teggil nañ leen ko de foofu de dafa naqaree dem waaye déedéet lu mu naqaree dem am naa fa nit rek comme am naa fa nit nag laa yam na an naka bu'dun an ziyaarati yi bu sori gi du tee ma ñëw
gàllankoor yi waxaala min duuli yi sëhlan wa awaaru tënk-tënk yooyu ci sama diggante du tee ma ñëw seet si la waaye ñu bari tey xaytoo nañoo nit yàgg lool waaye duñ dem seen village mosoo dem seen village te ñoom ñoo la fekk si ñëw sa dëkk xëy na ngeen àndandoo gu rafet ay at yoo xam ne da ngeen a bokk di liggéey wala yooyu waaye nag moom dëkk fi bis na xanaa lu gàtt-gàtt nga war a taal sa oto wala même boo amul oto gàmm xew na fa wala dara nga jël oto daj ay coono te xam ne ndekete gis gi nga koy gis ba mu ñëw fii ci sa dëkk bi ngeen nekk coono yi mu daj ngir ñëw sama dëkk bi war naa daj coono yi mel noonu ngir dem ci dëkkam bee xanaa da nga yaakaar ne yàgg gën a kawe déedéet yéen a yem ci yàlla kon seetante gi mu ngi noonu kenn ku mu agsi ci yow da ngay tàmbali di jubbantiku bu la leeree ne am na koo xam si yàgg naa ñëw sa ngénte yàgg ñëw sa xew yow tam xamal ni bor boobu yaa ko ameel na am bis boo xam si su la waxee xew fànqal lépp nga teew fa ba mu xam ne xeeboo ko ba mu xam ne këfoo ko nit ki moom boo ko fekkee fa mu dëkk rek da nga xam ne xeebatoo ko ànd ñëw tëddandoo ak moom laal yow fa fekk nga tëdd fa ba sa ngoo fekk xam nga léeg-léeg nga dem ci dëkk yooyu nga xam ne léegi sax fépp tolloo na waaye mën nga am xayit boo xam si moom nii sa kër saal bi mel ak yooyu moom boo fa demee nga fanaan ci néeg bu sedd wala boo fa demee nga gis mu la fii de moom dafa tàng amuñu ventilateur wala courant bi nga ne ko waaye nii la baaxee yow daal pour mu yëg dara na yëg ni daal ndekete diw mi daal safoona ma ndekete daal def na ma ne jëmmam ji waaw da ngay gis mun la suñu fii nag bokkut ak seen Dakar googu wala suñu fii bokkut ak seen Thiès googu de fii de gis nga gerte fi am nangam nga ne ko waaye lii ma dàqal lépp waaw ndax nangam li sama xol di yëg su ko defee yow tam na nga man gan maanaam bul dem seeti ko bu ñëwee sax ba ci teggini seeti am na ay teggini ci islam jàngale ma ñëwee ci mujj gi naa indi teggini seeti nit nga xam ne bul laaj lu mu amul bul fa nekk naa oh sama téléphone bi fay na non fii bu koy non yéen kay fii dootuma fi ñëwati wala nangam bul wax yëpp maanaam da nga xool ne da ngaa nekk ci yoonu yàlla jihaad la yaag tey saaba nga xam si dafa takk xare ànd ak yonent bi yéen a yam maanaam ci yoon jihaad ci sabilillah la nekk yow tam seet si gi nga seet fi sabilillahi la muñal jànkonte yooyu te xam ne cooneeg yooyu la suñu borom di fay xoola ñi aji màkka li ñuy daj xoola ñi xeexoon ba islam toll fii ñu daj xoola suñ ci wàllam daj xoola nangam yooyu ngay xool nattale ko nag man ñëw gi ma ñëw fii te kat man daanaka 24 heures ma delluwaat fu ma dëkk incha allah naa muñ li fi nekk waaye tëdd fi naan oh yooyu dafa bari non xëy na xanaa amoo kilim yow nooy demee ba ca àll bi ñoo xam si amuñu courant nga fay laaj kilim ak di fa laaj ay affaire bul laaj dara toogal rek lépp lu mu la leer ni am nga ko am na ko nga doyloo ko bul commandé lu mu amul nga gis gan gu ñëw seet si nit ba ñu ndeysaan mu taaj lam am nga ne ko waaw saa yi te man du ma lekk lii du ma lekk dama daa waaw supp kànja nga togg man du ma lekk supp kànja su ko defee mu jaaxle loolu ndax gan gu ñëw ci yow soxna si sonn togg nga ne leen yow gan nga ne man de lii du ma ko lekk su ko defee nga gis ñuy taalaat ak wax ma loo bëgg su ko defee ñàkk jàmm loolu moom du jikko ju rafet bul commande dara lu ma lay defal ne ko lu ñëw rek a baax moom lu fi am rek baax na waaw lu fi am rek baax na su ko defee lu ñëw nga xam ne moom ndax ki nga ni lu fi am rek baax na xamal ni lam gën a foore la lay indi waaw moom tey kenn du am nga di ko indi lu woyof lam gën a foore lay indi ndeke yow lim la indi rek la am waaye bu ko teg loo xam si amu ko tey bul ne kon maanaam faaw nañ ma wàjjil am ndawal ku la xam ne yàpp am na fi ku sant Seck wala Jaw yooyu gan neexu ñoo dalal ñëw seet si la seet gi doon fitna ci ba nga xam ni moom koy boo liggéeyee mu fi ñëwati déet gan dafa war a woyof ndax maxana nga xam si ñëpp dañuy bëgg ni kañ lay ñëwaat moom di ak a neex waxtaan ak a ouvert te ndeysaan ko modeste la ko oyof la yooyu moo baax jikko yooyu nag la ñu yonent bi jàngal dañ ko war di jëflante waruñu rek nekk ay julli ñoo xam ne day mel ne dañuy digg waxtaan yi nii rek bàyyi ko muy dem dañoo war di ko jëfee doon ay digg jullit ñoo xam ne dañuy am makaarima axlaa comme ni ma ko waxee woon ci tijjite gi kon kon seetante gi moo ngi noonu yiwu rëy ci nekk mën nga ci góobe sopp suñu borom bismillah ñetteel bi ni mën a amee ci ziyaara a ziyaaraat fillah tuqawwil mahabba fillahi baynal muslimin mu ni ziyaarante itam te yàlla rek tax day dëgëral ak soppante ci diggante jullit ñi waxat bayyana nabi sallallahu alayhi wa sallam manzilatul muhabbina fillahi fa qaala sallallahu taala alayhi wa sallam qaala lahu azza wa jalla almutahabuuna fi jalali lahum manabira min nuurin yaghbituhum nabiyuuna wa shuhada rawahu muslim sallallahu alayhi wa sallam leeral na wàccuwaayu ñi nga xam si dañoo bëggante rek te yàlla tax da nga gis nit ku la ko wax nii man de sim dama laa sopp rek te yàlla tax ndeysaan loolu saa bu la ko nit waxee rek su dee benn tombu leer a ngi dox sa xol di nga xam ne li mu la wax noonu foor na waaw te nga gis ko ni man de sim dama laa sopp rek te yàlla tax soppante te yàlla tax mën naa jaar ci diggante góor ak jigéen ñu bëri dañuy jàpp ni góor ak jigéen mën ñoo nekk ay xarit fekk déedéet islam lu rafetal la islam du diine ju xeebu ban jàpp ni ab jullit bu góor mënta xaritoog jullit bu jigéen xanaa mu ñaaw jikko waaye bu dee la ka lislaam jàngal la kay aka ñoo mën a doon ay xarit fi mu toll ni ko góor di mu naan xaritu góor ak jigéen maa ne amul
xam moom su dee mënu ko rek na xam ne daa desal makaarima axlaax waaye ku am makaarima axlaax man ngaa dund ak xarit bu jigéen mën naa dund ak xarit bu góor te diine du leen xeeb ndax ñun ay jullit lañ nag yoo xam si xol yi dëgër lañu war ñu amee xol yu woyof yoo xam si day fu mu toog rek xol bi jëm te lu jëm ci mooy déedéet soxlawul loolu dañoo tedd walillahi al izzatu wa li rasulihi wal muminin ñun izza la ñu suñu borom defal nga xam ne izza turu suñu borom la aziz ci la izza jóge te nee na jullit ñi tedd nañ laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi jël na foofu baat yonte bi tuddee ko turam nga xam ne azizun alayhi nga xam ne ñenn ñi sax loolu buñ koy firi dañ ciy tële ndax dañuy wax ni yàlla nangul ko bokkaale nangul tasrik te foofu dafa mel ne bokk na nga azizu googu di firi ak tedd bokk na ko yonte bi bokkaat na ko jullit ñi muy izza walillahi al izzatu wa li rasuli wa lil muminin dañuy wax ni al izzatu lillah waaye nee na moom suñu borom moom ci ñëw boobu nee na walillahi al izzatu na am naa ko wali rasul yi ak sama yonent wali mu'minin julli ñi itam am nañ ko kon ab jullit doyadiwul bay gis ab xarit bu jigéen bañ a ñàkk a mën a xëy toog jigéen ndax xol bu feebar loolu moom ëpp naa def loolu moom lu suufe la xarit bu jigéen mën naa am waaye ab jullit dëgg ko mën a am ko est-ce que sax jullit des mënoo ko am waaw kon nag moo ngi noonu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax daraja ju réy ji nga xam ni ñi soppante te yàlla tax am nan ko yonent bi nee na sunu borom dafa wax ni ñi nga xam si dañoo soppante tama tax sama mag gi rek tax dama leen a utal ay nekkuwaayu leer ay sato ay leer yoo xam si yu kawe la ci àjjana nga xam ne daanaka boo leen xoolee dañuy mel ne dañuy dugal comme genre verre ay verre yu rafet yu sedd guy yu taaru ay lampe éclairé ko maanaam mu am ay jeux de couleur nga xam ne yonent yi ak shuhada yi ñu daan xare dañuy ñee ñoonu dañ leen di ñee ñi nga xam si ñoo bëggante woon te yàlla tax bëggeel gay dëgg sunu borom ne yonent bi nee na sunu borom nee na dina leen defal ci xéewal ëllëg loo xam si yonent yi sax dañ leen ñee xoolal te ab yonent bu demee bay ñee nit nga xam ne kon yooyu jëf rëy na nekkul lu ndaw damay waxtaani du lu ndaw kenn ko nee na ci tàggatoo ngir man cee gañe waaw kon dégg nga mu ni yaxbituhumu nabiyuna wa shuhada mu ni wal mahabatu fillahi min asbaabil xusuli ala xalaawati l imaani kama fi lxadis salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatul iman man kaana allahu wa rasuluhu ahabu ilayhi mimma siwahuma wa an yuhiba almar'a la yuhibuhu illa lillah wa an yukriha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu allahu minhu kama yakrahu an yaqfada fi nnaar mutafaqun alayhi yonent bi nee na ñett ngi nii ñoo xam ne ku ci nekk rek am nga xalaawa mooy bànneexu gëm yàlla xam nga tey bànneex bii nga xam ni moom la doomu aadama di ci lekk ak naan ak sëy ak nelaw ak yooyu loolu sahwa la tudd bànneex bu tuuti la rëyul waaye li ñu tuddee xalaawa nga xam ne moom la ñuy jëlee ci ak jaamu yàlla ba nit tey bu taxawee di julli ci neex ci moom ba du bëgg a lekk wala mu bëgg a naan fi mu toll awliyaullahi yi njaboot neexatul ci ñoom oto neexatul ci ñoom ligsi neexatul dara neexatul ndax la ñuy mus moo tax xalaawa moo dàq sahawa waaw moom neexaay nee nañ loolu ñu tuddee xalaawa gis ngeen suñ tubaab fu muy ñaan naan xabli tilaawa maal xalaawa xabli dira yàlla dal adaa yi di ñaan jàng alquran suñu borom mayaale ko masaafa bi ci nekk mooy cafka gi ci nekk nga xam si mooy xalaawa ndax xalaawa nee nañ neex na neex goo xam ne bépp kawar bu sax ci yow da koy yëg yax yokk deret yaram yëpp koy yëgandoo nga gis ni koo xam si jaamkati yàlla yi dëgg-dëgg xam nañ ko wala ngay jàng xaside yi ba yàgg wala ngay def tur yàlla ba yàgg loolu di ganese la waaye bu la ganesee dootoo bëgg dara di nga xam ne sax yemut ak yi ci des waaye léegi nag yonent bi nee na ñi nga xam si ñoom xalaawa googu mus nañ ko moom ñii may bëgg a wax nii nee na képp ku ci bokk xamal ni ñett ñi may bëgg a wax ku ci bokk xamal ni am na xalaawatul iman mooy koo xam si dafa bëgg yàlla ak yonent bi noo xam si bëggewu ko kenn ab jullit moom waruñoo xool yàlla ak yonent bi muy am ku mu fay ñetteel ni mu war a bëggee yàlla ak yonentam kenn waru leen caa fekk bu ko deful rek ak njullitam des na bëgg itam jëmm te yàlla tax bëgg ko lu dul yàlla rek tax mu bëgg ko kooku mooy ñaare bi ak koo xam si ginnaaw bi mu génnee ci kéefar dafa siba delluwaat ci kéefar comme ni mu sibee ku ko sànni ci sawara kooku itam kon xam na ni la mu gëm am na solo waaw kon ñett ñooñu yonent bi nee na góob nañu xalaawatul iman mooy bànneexu gëm yàlla waxad naqala al Baghawi rahimahullahu an al Hasan al Basri rahimahullahu annahu qaal
istaksiru min al asdiqaa il muminin fa inna lahum shafaatun yowma alqiyaama. Baxawi dafa jëlee ci xasanul basri yàlla na yàlla gërëm leen. xasanul basri wax ni na ngeen baril ay xaritu jullit dool ni bokk na ci ab jullit liy wane ak tedd nga am bokk na ci mu bari ay xarit yu baax nag laa wax. xarit bu bon moom dañ la koy wattandikuloo. waaw jéemal soo ko jéemee moom wóor la ni kii mënuma koo soppi waaye moo ma nar a soppi nga bàyyi ko ci nga daw ba ngay ami tànk ndax am na fu sëñ bi waxee ni bari waa nag nit ku baax koo xam si mujj naa doon ab kàccoor ci toggi mi togg li soxbatin faasixi ci toggi mi togg ab faasix moom soo ko mënta soppi rek bàyyi ko daw ko. iza kunta fi xawmin fasaaxib xiyaarahum wala tasxabil arda fatarda maaradi si mi nee na boo dee àndale mënta ñàkk moom nga ànd ak ñoo xam si moom ñu texe lañ te bañ a ànd ak ko texee di. waaye kon Xasanul Basri dafa wax ne bari leen ay xaritu jullit ndax ëllëg dañuy ràmm yomal xiyaam julli ñi dañuy ràmm kon nag boo ci bari ay xarit mën ngaa mucc. mu jàllaat ci beneen wa ziyaaratu minha maa huwa akkadu min gayriha fa ziyaaratul arxaami akkadu min ziyaarati gayrihim li anna sillatuhum waajibatun min al waajibat wa ibadatun min al ibadat wa qati'atuhum ismun azimun qala subhanahu wa ta'ala fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatta'u arhamakum ulaika allazina la'anahumullahu fa assamahum wa ama absaruhum. mu ni ziyaare nag gën naa yayante ziyaare yi gën naa yayante ziyaare bi gën a yay ci ziyaare yi mooy di ziyaare ci sa mbokk ndax jokk mbokk kat dafa war nga ko boole ci yi war boole ko ci jaamu yàlla yi. dagg ak mbokk nag moom bakkaar bu rëy la boo xam ne suñu borom tëkku na ci ñi mu wax ni bañ na leen suñu borom rëbb na leen te fatt na seenu dégg gumbal na itam seeni bët maanaam yaani rek dafa mel ne ñooñu naagu nañ xatamala ala xulubi wa ala sama ala absara isa wala azam asim daanaka rek ay yéefar lañu la taxawaay yéefar la ni taxaw ci dëddu gi dëddu ak mbokk ak ñaawal gi ni ñaawal suuf suñu borom day tëj fi mën a seen bët yi mën a jaare ngir xam dëgg seen nopp yi mën a jaare ngir déglu dëgg su boobaa nag dañuy daal di réer. mu jàllaat ne wa saxa anhu sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal man ahabba an yabsuta lahu fi risqihi wa yunsa lahu fi isrihi fal yusil wala fal yasil rahimahu rawahul Bukhari wa Muslim. mu ni yonent bi nee na képp ku bëgg suñu borom yaatal wër sa gëm te defal ko itam mujj gu rafet nay jokk ak mbokkam. waaw bokk na ci lii tax nit ki bari wërsëg muy jokk ak mbokk. bu loolu jàllee itam wa ziyaaratul jiiraani akkadu min ziyaarati gayrihim lima lahum min al uquqi ma laysa li gayrihim fal jaaru xaqahu azimun akkadahu llahu fi kitaabihi al aziz walaw kaana kaafiran qaala subhanahu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurba wal yatama wal masakin wal jaari sil qurba wa jaaril junubi wa sahibil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana maxtaalan faxuura. mu ni ziyaare itam bu mbokk jàllee ziyaare dëkkandoo da nga gis ndakaaru gi dégg naa dana am ñaari buntu kër yoo xam si daanaka ñoo fenqoo ñoo tijjikondoo waaye ña fa nekk duñu xamante. loolu du ak njulit xaw ma nag lu ko war a indi waaye loolu du ak njulit loolu nag war na jullit bu ci dëkkee nga xam ne yow xam nga ni dëkkandoo am na àq bis na nga ñëw seet sa dëkkandoo bi fëgg mu tijji la ngeen toog waxtaanee ko xam naa sax duggante ci jamono jafe na wala yooyu waaye nag dañuy ay dëkkandoo yoo xam ne donte bokkuñu religion bu dee ñoo bokk religion sax dàqee ci moom waaye buñ bokkul sax ak kii sax ni ko islam moo ma ko sant moo tax ma ne naa ñëw rek jéem ko benn yoon tijji buntu boobu xamal leen daal maa ngi fii dëkk jàkkaarloo yow ñooruwuma la ci dara tëjalewuma la itam samay bunt saa boo jàppee ni daal am na loo xam ne mën nañ ko waxtaane wala ñu bokk ko wala nga bëgg a génn dénkaane njaboot gi wala lu mu mën di doon loo xam si daal jàpp nga ne mën naa ko rek disponible naa ngir loolu am solo la ko defee moom bu dee ab jullit dëgg day daal di bég waaw waaye tey ay nit a ngi nekk ci koñ bi xat lool ci koñ bi li ko waral mooy kenn ku ne la ngay soxla woo ma nga sa kër morom waaye dañoo ibbilantewul seen i bunt ibbilante seen xar kanam kenn ku ne di jaay sa morom oto bu rafet ak kër gu ligg ak yooyu loolu day tus xol yee gën ibbilante leen ci xol yi maanaam lu kër yi yaatu lu mu doon résidence day xat bu dee xol yi tijji ko woon ndax tey ku ci sa kër di tàkk yow dong mënoo koo fay képp koo ci xam si tey génn nga sa oto génn sa borom kër
kenn ci ñoom am malaise ci guddi gi sa oto voisin bi moom bu dee seq ngeen ko kay waaye day fekkoon ngeen seq ko jote mooy jiitu joote su ko defee yooyu yëpp lu war a deñ la ñun duñu ay tubaab yi ñoo leen gën jikko ndax tubaab li tax ñu jàpp ne ñoo yaru bopp sa bopp la ñuy dund mooy kenn ku ne sa bopp ngay dund tubaab buñ toogoon fii téeméer day dem fay jënd benn kaas café pour moom warta may kenn dafa war a naan ab sénégalais nag moom moo gën tubaab ab jikko moom li mu yor donte doyul bu ñëwee da ngay gis mu waaxu ci téeméer nit kenn ku ne la sa waay xoolal nga ne ko non baax na mu la sa waay doo xool kenn ku ne mu fas yéene laa jox loolu mooy borom xool bu baax ñoo leen gën tubaab ñoo leen gën leen a yaru am na ci xeeti yar nag yoo xam ne développement koy def bu ñuy wax naan tubaab du sànni fii kii wala yooyu ñoom seen dëkk ba kenn du tuur ndox ci mbedd mi ndax dañoo am ay douche publique kenn du fa sànni ay mbalit ndax dañoo am ay case yuñ koy def maanaam dañoo am ay oto mbalit yuy passé yooyu développement yi accès gun fi waaye bu ñu fa accès rek nit ñi yaru parce que nit ki am na yenn ci yar yoo xam si tabian ya la maanaam doomu aadama bi fu mu dem day naturalisé wu ci saase fi mu toll nii boo demee France googu ñuy wax noonu wala kii da nga fay fekk benn sénégalais boo xam si abusé wu na fa maanaam fa la dëkk day mujj moom ni muy dundee comme ni tubaab yi dundee rek amaana sax mu gën leen a respecté république amaana mu gën leen a respecté kii kon kay ndekete affaire bi du ci sénégalais wala yooyu waaye lieu bi ngay nekk moo lay yar am na yenn lieu yoo xam si boo fa demee doo mën a def lu dul ànd ak waa lieu ba nañu mel donc doomu aadama yi moom mën ngaa jël ko xamadi fii ci Sénégal mën nga ko jël ko dëkk sa Arabie Saoudite xamadi mën ngaa jël ab tubaab bu xamadi tubaab bi sax ñoom ñoo xam ci ñoom fan àgg ci xamadi kenn du fa àgg kon daal civilisation kenn du ko nattee foofu waaye yu bëri yoo xam si mën nañ koo waxtaane waat bokkul ci gëm sa bopp nga gëm ni yow daanaka ab jullit nga azza moom jullite ko moom nga yaakaar ni tubaab bi ci moom dalaa gën le benn jikko tubaab jikko yu baax yëpp islaam ko moom da nga ci fexee man tubaab bi yow fexee la yar sa bopp bul saaga bul nekkal ko ku am njariñ doonal ko wegu doonal ko respectueux maanaam doonal koo xam si waqóor la waaw noonu nga war a mel waaye kon bu kenn jàpp ni tubaab bi ñun ñoo leen gën jikko yu ñu amee nii ci seetante bàyyante xel dimbalante ak respectante ak yéenante jàmm léegi nga gis koo xam si xew rek lay am nga gis voisin yëpp ñëw bàyyi seen liggéey ñëw xëyle ko toggal ko defal ko lépp ba guddi gi jot nga xam ne moom daanaka moom mi aaya xew mi buur lay doon du fas ci xànc ak morom mi su naree kii sax ñu ko def demal kii ci gan yi rek ndeysaan yooyu mooy jikkoy jullit yooyu bu ko kenn jàppee tardement ay gis ñu ko taxaw fii xamul ni islam tëralee naan waaye ñun xew-xew yi ñoo delloo ginnaaw suñu réew mi benn ngénte rek sa waay ñëpp jug dem fa nangam di wax moom ku ko wax ni ko looloo tardé suñu réew tubaab bi ñoom seen dervi yi ñuy def rek ak seen match de poule yi lu nekk lañ ciy def fay xaalis jënd billet yi jënd ay moyens lu seer ak yooyu te loolu yaakaaruñ ca yàlla fa in takunu taalamun fa innahu ya'lamun kama taalamun wa tarjuna minallaahi maa laa yarjuun suñu borom nee na bàyyi leen di ma wax ay coono ak yooyu ndax bu ngeen dee sonn ci li ma leen digal yéen a ngi gis ñi gëmul yàlla di sonn te coono boobu ñuy sonn ñoom yi seen ay duma lañ cay séenu te yéen a ngi yaakaar yéen ma da ci yàlla moo tax nii Sénégal mel baax na ñun buñ kenn jël ay jikkoy tubaab dañu ko roof ñii jéem a dund ak tubaab nekk fii ci Dakar wala ñu ne ci yenn quartier résidentiel yeeg yooyu dañoo def rek buñ amee xel dëgg nañ xam ne leen islam sant gën mooy ñu bennoo jéem a duggante di seetante seen kër yooyu kenn ku ne sa kër manqué wul dara waaye watatee ngay seeti jékki-jékki rek ñëw ñett fan a ngi nii gisewuñu wala fukki fan a ngi nii gisewuñu waaye da ngay gis ñoo xam si ay at ñu ngi ko dëkk ñaari borom kër yi mësuñoo gisante seen i njaboot sax xamante woon ak yooyu kenn ku ne di dund ak wéet kenn ku nekk mel ne ab kalbu maanaam dawkat boo xam si dañ koo yar kër gi ni ko bëgg a génn xale yi sax dañuy gis ñi nekk ci biir kër gi du ñu xam dara saa bu ñu gisee nit sax dañuy daw loolu ak dund bu rafet la loolu lu tus faaw réew mi ñu faaw na waxtaane war réew mi xam ne bay yu nit ñi jàpp dafa am solo léegi gis ko daal diw dafa tubaabee di net li kii nii man ko moom loolu lay dara jikko moom islam rek ko rafet le tedd nga itam ab jullit rek ko am sunu borom ko wax walillaahi al-izzatu wa li rasuuli wa lil mu'miniin kon jàpp gin jàpp ni sax ñun dañoo war a copier ci tubaab yi dara loolu ak ñàkk a xam la islam mën a yar ñun moo tax nu am ay valeur yooyu ñu am di dimbalante duñ jàkk ci dara tey bu doon ñu ñëpp mel nañ ñi war a mel kenn du dem fenn tumuranke Ndakaar googu sax ni du fa dem tumuranke waaye nag gis nga tey ni jikkoy yàqoo ak am yu nu gane si yoo xam si amul woon bu dee ñëpp jikko woon nañ ci jikkoy jullit kenn du ragal sa morom waaw waaye am na sama benn waay yoo xam si fan yi la ma wax ni ma yéen Thiès de léegi ngeen raw Ndakaaru ndax dafa ñëw nee na ci marché bi bëgg a tuur ndox nee na seet na lu mat juróom-ñetti kër yëpp bu duggee dañ koo dàq waaw loolu moom jaadootut
nit kay soo ragalee ni da ngaa ragal mu jël dara ci kër gi may ko mu tuur ndox ta nga gàdde ko taxawal ci buntu bi teg sa see bu tuuree ndox ba pare nga accompagner ko mu génn mais nag ngay ab jullit kii ñëw dafa bëgg a tuur ndox wana wi nekk nii nga ne ko non amuñu wanak ngir lan suñu borom nag daf ñoo sant ñu foogu waaye ñu rafet njort nag ay jullit lañ nag ñun développement alal du dara de maanaam bu alal tax bëgg alal ak yooyu bu mu tax ñuy bàyyi li ñu lislaam digal ci wàllu jëflante bu rafet wala yooyu da ngay gis tey koo romb fii ñu koy néewal doole wala romb kii nga seetaan ko loolu du patriotisme loolu du ak njullit islam boo rombee fii nit ñu koy néewal doole dafa bëgg nga dimbali ko soo ko mënee wala koo seetaan waaye da ngay gis sax léeg-léeg fenn ngay dem di laaj koo ni salaamaaleykum mu romb la wif da ngay laaj rek fan fi nga war a jëm Dakar moom loolu bari na fa ngay romb nit di laaj fenn de fan la CTO ne mu romb la wif nit ñi comporté woo sax suñu la dëgmalee da ngay ragal sax léeg-léeg doo kii léegi nga dëgmal ci nit mu aju weeru otoom xëy na loolu insécurité bi fi nekk moo tax waaye nag lu mu bari tamit nañ bàyyi waale xel ne ñun ay julli la ñuy war a dimbalante te itam kenn mësta jug ci lu def lu baax suñu borom fayal la ci lu bon wa jazaa'u sayyi'atu misliha waaye ana fa wax ni lu baax hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan lu baax moom kum tax a naaje itam di nga dabee kon nañ bàyyi waale xel yooyu valeur dimbalante waaw soo ko toppee mu gudd bëggoon na maa ñëw sax ci teggee nii ziare ji nit waaye incha allah dinaa ci ñëw waaye kon ni mu wax rek ni ziare ginnaaw bu mbokk yi weesoo dëkkandoo moo ci gën ndax dëkkandoo dafa am àq ju màgg yoo xam si yàlla wax na ko da wax ne ni ngeen jaamu yàlla bañ koo bokkaale ak dara te rafetal jëme seeni wayjur te rafetal jëme ci jege ñaale yi ak miskin yi ak rafetal ci seeni dëkkandoo moo xam nag dëkkandoo ñi la féete ndijoor rek càmmoñ yooyu suñu borom waxoon na ko ak itam koo xam si doomi yoon la mooy dafa wàcc fii rek doon ab doxandéem yi nañ ciy bàyyi waale xel ak koo xam ne si itam daanaka kilifteefam sa loxo la nekk ñoo ñëpp bàyyi waale leen xel suñu borom ni mu la santee jaamu yàlla wa abudullah wala tushriku bi shay'an ci la boole yi yëpp ba mu àgg wa jaaril jan bi wa saaxib bil jan bi ñoo ñëpp suñu borom nee leen na nga leen su ko defee nag dëkkandoo ñett la al jiiraanu salaasatun jaarun kaafir lahu xaqun alal jiwaar wa jaaru muslim lahu xaqul islam wal jiwaar wa jaarun qarib muslim lahu xaqul xaraaba wal islam wal jiwaar dëkkandoo ñett la dëkkandoo bi nga xam ne moom yéefar la kooku du ab jullit benn àq la am ci yow muy àq dëkkandoo ak dëkkandoo bi nga xam si moom jullit la am na ñaari àq ci yow mooy àq islam muy innamal mu'minuuna ixwatun ak àqi dëkkandoo ñaari yooyu ngay matal ci moom ak àq boo xam si sa mbokk la ba noppi di ab jullit ba noppi di sa dëkkandoo kooku am na ñetti àq jege ñaare gi mu la jege àqi jullit gi mu doon jullit ak àqi dëkkandoo bi waaw wali makaanati xaqul jaari aksara jibril alayhi salaam min wasiyati nabi nee na àqi dëkkandoo nag moo ëpp ci li Seydina Jibril daan dénk yónni sallallahu alayhi wa sallam xata zanna anna lahu haqqan fi miraasihi qaala sallallahu alayhi wa sallam ma zaala jibrilu yuusini bil jaar xata zanantu annahu sayurisu mu ni yonente bi nee na Seydina Jibril mësul dañ di ma dénk ak mbokk ba dénk dëkkandoo di ma dénk dëkkandoo ba ma yaakaar ni sax dëkkandoo boo fi jugee daan la mën a doon ndax dénk gi boo doon dénk rek kon dëkkandoo ngi noonu képp kuy lor sa dëkkandoo doonoo ab julit bi gën man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falaa yu'zi jaarahu bu mu lor ab dëkkandoom kon nag seete gi ak yooyu jeexul sax waaye mënees na koo tënk foofu rek waxtaan wi day gudd waaw incha allah dañ jël si waat ñaan suñu borom def ci ak dégg ku topp rek te nooyalal ñu suñu xol yi ñu mën a góob makaarima axlaax doon ay dëgg-dëgg julli ñoo xam ne seen julli raxul tappale julli ñoo xam ne seen dëgg-dëgg jullit tolluwaayu jamono mënu koo soppi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu seen ub donga Moussa Gueye